الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel di ñaan borom bi yàlla subhanahu wa taala mu boole dafa ni tawfiq ñu fas yéene dellu si waat ak yéen ci kattanu borom bi subhanahu wa taala ci bind bi nga xam ne dañ koy ànd ak yéen ak téere bii di kayfa amalahum nabiyu sallallahu alayhi wa sallam mooy naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jëflante ak ñoom ñan ñi ko wéroon ñaari jotaay yi jàll ànd nañ ak yéen ci laltaay bi nga xam ne moom la muallif bi laltaayale téeréem doon ci wax itam tomb yi nga xam ne fas yéene na koo faram fàccee ci téere bi kon tey dañuy dikk ak yéen ci bunt bu njëkk bi nga xam ne moom la buntale téeréem bi muy al baabul awwal nag dàkkantalam gisoon nañ ne mu ko dàkkantale qudwatul alamin royuwaayu mbindeef yi bunt boobu dina ci faram fàcce lan mooy maanaa royuwaay al qudwa suñ ko waxee lan lay wund lan lay tekki waaye dana leeral itam ne yonent yi alayhimu salaatu wassalaam ñooy ñi ñuy roy ñooy royuwaay yi dana waxtaan itam leeral wàll yi nga xam ne war nañ koo roy yonent yi alayhimu salaatu wassalaam d'une manière générale waaye suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam d'une manière particulière bunt boobu itam dina ko séddale ñaari teqantal bu njëkk yi di al faslul awwal mooy ar rasulu sallallahu alayhi wa sallam al qudwatul xasana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy royuwaay bu rafet bi teqantalu ñaareel ba mooy jawaanibul iqtidaa bin nabii sallallahu alayhi wa sallam wàll yi nga xam ne moom lañu war a roy kii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bunt bu njëkk bi mu ngi noonu ñaari teqatle yooyu la am dañuy door a génn ci teqatle bu njëkk bi di al faslul awwal muy ar rasulu sallallahu alayhi wa sallam al qudwatul xasana mu tàmbale ko ci indi laaya boobu nga xam ne borom bi yàlla subhanahu wa taala wax na ko ci suuratul ahzaab ay ñaar fukkeel ak benn ne yaqulu allahu azza wa jal laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha wal yawma al axira wa dakara allaha kathira mu ne ca dëgg-dëgg nekk na ñeel leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam royuwaay bu rafet kon royuwaay bu rafet ci kan lañu ko yàlla subhanahu wa taala defal ci yonent yàlla muhammad borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne biiram ak bitteem moom moo ko jël def ko suñ royuwaay ni mu ko tànnee itam ci biir doomu aadama yi ba mu koy tànn gisul na ñépp bàyyi leen fa tànn ko daf ko yonent bi mujj yonent bi gën ci yonent yi alayhimu salaatu wassalaam ki nga xam ne mooy xayrul bariya sallallahu alayhi wa sallam noonee la ko tànne itam defal ñu ko royuwaay bu rafet te gisul na fi ñépp kon li ñu war a def mooy kii ñu borom bi yàlla subhanahu wa taala tànnal muy royuwaay ñu doyloo ko sëkk ci royuwaay lépp lu ñuy def ak lépp lu ñuy wax rawatina lu aji ci jaamu yàlla bi nga xam ne moom moo nekkoon mission ñu roye ko ci moom ndax kat suñ ko royewut ci moom loolee ñuy jëf dañ cay sonn rek waaye duñ ca am benn ni payu borom bi subhanahu wa taala comme ni mu ko waxee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd kon war nañoo fexe ba xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu yépp wàllu jaamu yàlla wàllu jikko wàllu jëflante yépp ñu fexe koo gëstu xam ko ndax ñu roy ko ca ndax moom moo nekk suñ modèle moom lañu war a roy kon suñu yëngu yépp war nañu fexe di ko niitoo ci ay jëfam
ak ay waxam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon borom bi yàlla subhanahu wa taala nee na laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, ca dëgg-dëgg nekk na ñeel leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam royuwaay bu rafet, liman kaana yarju llaha wal yawma al axira wa dakara allaha kathira. mu ne ñeel na képp koo xam ne yaakaar na yàlla subhanahu wa taala, yaakaar bés penc dana taxaw ñu réglé ko, te muy fàttaliku borom bi subhanahu wa taala lu bare bari. alxaafid ibnu kathir rahimahullah dafay wax ni hadihi al ayatu alkarimatu aslun kabirun fi taassi bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. ibnu kathir rahimahullah dafay wax ni laaya bu tedd bii cosaan lu mag la ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay waxam ak ay jëfam ak ay melo. looloo tax waroom xam-xam yi jël laaya bi def ko ab règle ci ne cosaan ci jëfu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay waxam ak meloom moo ñu roy ko ca. al aslu fi af'ali rasul sallallahu alayhi wa sallam wa aqwalihi wa ahwalihi at taassi. kon lii di roy mooy cosaan ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay jëfam ak ay meloom. lu dut ne nag dalil dafa dikk wane ne lii kat jàngleelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, kenn waru ko caa roy. comme ni nga xam ne takk lu ëpp ñeenti soxna jagleelam na, waree su ko caa roy. kon am na yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jagoo, waruñu ko caa roy. yooyu moom mooy nekk tombu ñaareel ci bunt bi, wàll yi ñu ko war a roy, ndax am na wàll yoo xam ne waruñu ko caa roy. lu dul loolu nag cosaan li moom mooy ñu roy ko ca. am na yoo xam ne itam sax dafay nekk farata ñu roy ko ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga xam ne dafa julli woon ba pare ne sallu kama ra'aytumuni usalli. loola dafay nekk farata ci ñun ñu jullee comme ni nga xam ne noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee. yenn saa yi nag mu am ay jëf yoo xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko jëf, waaye digaluñ ñu roy ko ca, terewuñ aussi ñu roy ko ca. loolee jaam bi su ko neexee mu roy ko ca, comme ni nga xam ne Abdullah ibn Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu wa ardaa noonu la doon def. nga xam ne doon na dem sax ba ak garab goo xam ne day ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xëy loola woon dafa sieston bu dem tëdd fa sieste fa. wala ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat bi muy tukki ba jaar fii yësaloon na gëleemam fii tuur fi ndox, moom itam mu yësal gëleemam tuur ndox jàppaat. yooyu ay mbir la yoo xam ne diggaluñ kenn mu roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam ku caru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ la ca wax dara, ndax loola dafay nekk min madahiri xubbi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. kon looloo tax loolu itam kenn du ca yedd kenn koo xam ne daf ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonte diggaluñ ñuy roy ko ci. te nit ki ak sa bëgg dëgg sa dëggoo ci moom, da ngay fexe di ko roy, di mel nam meloon, di jëfee nam doon jëfee, di waxe sax même nam doon waxe. comme ni ñu koy gis ci jamono ji, da ngay gis koo xam ne dafay bëgg benn star, day solo ni star boobu di solo, di watoo ni muy watoo, di doxe sax même ni muy doxe. sa bëgg dëgg-dëgg itam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su dëggoo ci yow, faw nga jéem a jàng siiram, jéem a jàng dundam, xam naka la doon dundee, naka la doon jëflantee, naka la doon jëfe, nga koy jéem a nga ko cay jéem a roy sa kemtal ay kattan. moom laa waxoon benn waaye, ndax dañ doon waxtaan ba mu egg ci man diw laa bëgg diw nangam ma ne ko day diw moomu day sa melokaan bii day firndeel ne sa bëgg ci moom des na. ni nga waxee ne noonu nga ko bëggee moom ngay roy des na lool, ndax sa comportement wutil na lool ak comportement. mu ne ma lu tax nga wax ko, ma ne ko diw daaw takk ay lam ak ay plaque, te yow yaa ngi ni takk ay lam ak ay plaque. te star bii nga xam ne moom ngay roy muy diw di takk lii
kon dafay mel ni sax moom nga gën a bëgg que ni kii nga ne moom nga bëgg moom ngay roy ndax su fekkoonte ne danga koo bëgg dëgg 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 da ngay jéem a mel ni moom di ko roy ci doxin ci waxin ci comportement ak jëflante waaye star bii nga xam ne nag moom ngay jéem a roy ci ni ngay watoo ak ci ni ngay li nga takk nii danga koy takk dafay mel ni kon moom nga gën a bëgg sa sëriñ bi nga ne moom nga bëgg moom ngay roy nit ki moom soo ko bëggee dëgg-dëgg faw nga koy roy faw nga jéem a meloo ni nga xam ne noonu la meloo woon kon daal ala kulli xaal alxaafid ibn kathir nee na laaya bi laaya bu tedd bi cosaan lu mag la ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay waxam ak ay jëfam ak ay meloom mu ne wala ma arsalahu allahu taala rahmatan lil alamin wa hidayatan linnaas saara almathalu al a'la mu ne ba ko yàlla subhanahu wa taala yónnee mu nekk yërmande lil alamin nekk itam koo xam ne dafay gindi di orienté nit ñi mu ne saara al masal al a'la mujj na nekk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal bi gën a kawe wal qudwata al xasana mujj na nekk itam royuwaay bu rafet bi lilladina yarjuuna allaha wal yawma al axir ñeel ñi nga xam ne ñu ngi yaakaar borom bi yàlla subhanahu wa taala yaakaar ne itam bés penc dina taxaw ñu réglé leen ci seeni jëf ak seeni wax te nattuwaay ba kat mooy nekk li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi waaw nga xam ne ñooñu duñ bëgg mukk kawe kawelu ak réy réylu ci kaw suuf du caa gën di yàq loolu tax mu ne mu teg ca ne wala yuriduuna uluwan fil ardi wala fasada tomb ñaareel bi ci foofu muy almuraadu bil qudwa li nga xam ne moom lañ namm ci royuwaay kon dañuy taxaw fii insha allahu taala ngir bañ jataay bi gudd jataay bii di ñëw nag ñu dugg ci almuraadu bil qudwa lan lañ namm ci royuwaay suñu waxee royuwaay lan lañ ci namm lan mooy maanaam kon jataay bii di ñëw foofu la ñuy door ak yéen insha allahu taala dañuy bañ jataay yu gudd moo tax ñu koy indi def ay jataay yu gàtt gën gaa bëri 15 minutes insha allahu taala lépp loo xam ne jub na ci wax ji ñu sante ko borom bi subhanahu wa taala lépp ci dëng ñu ngi koy jéglu borom bi subhanahu wa taala awalan di leen ko jéglu tooy sàkku ak jubbanti aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh